وجهت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul nu fas yéene gaaral benn marsiya bu jëm ci sunu xarit sunu soppe Sëriñ Ousmane Morone yal na ko yàlla dolli ay ngërëm ak i njëggal ak i leer ca barsaq muhammadiya bismillahi rahmaani rahim barke Seex Ahmadou Bamba waa meew ngëneel wa dajoon adduna bépp di taw sewet na gàncax gi mar toll ci sampakalaw toolum ngor ak diine dañ koy bay ba ñax du ca sax kuy wutu ndandi ba tee gàncax gi ñax du ko rax suuna akub jëmb boo dee wolle aajana xam gàncax akum ñax ku leen jaawale des na ko jam day bëgg a wax lu ma am xam-xam ta muy lu ma ñor te feddali pas-pasub ko lére day lu ma war Ousmane Morone saab xarit buur yàlla xëy na ko jël yàlla na ko tàbbal ca biir firdaw si dex ya di wal so di le 23 avril ci waxtu timis la sa boroom woolu sun jàmbaar jëru gën a mes diggiw tabaski juróom benneeli fan yàlla dem wuy ji boroomam ku yëg tàggem ba dal di wedam góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñëpp jooy na ko ngir cofeelug diine akuk taalibe tënku ci ngor fas na nu yéene nose mars ya wax fi jëfam ak i jikkoom di ko ñaanal yërmande ki ngërëm yàlla na buur yàlla fóot saa xol setal sama xel te jàppandil ma mbirum saa dex ba diine jamul ma jaal ko waa diine lislaam jaal ko bépp julit yoonu murit mbokk akub taalibe bépp xarit Ousmane Morone diine ak taalibe ak jëfu yiw yàlla yonente beeg sëñ Tuubaa taxoon du nelaw kitaabullaahi la soppoon topp ay ndigalam hadiisu yónneen ba ak sunnaama tax dugalam korus julit la murit saadix la woon bu dëggal te gëm sëriñ Bamba di ko waxtaane daa ko bégal njabootu Seex Bamba ak seexam yi ñëpp la xam daa leen siyaare ji fu mu xam nit ku baax di fa dem xeroon ci addiya ndigalul Bamba dong ko ñor bu koy jëfal xol ba day sedd cëram ya sawar jokk na koy mbokk gaño ak meen ku baax du ko jam day tabbu am barke man aw ganta fonki dëkkam ku baax la woon waaju baax lay tànn def ko xarit daara ki jàkka la daa xemeem di naal di mi bët Ousmane Morone dayri yeeg daara yi lim ci dundal jàngkatub xasida Qur'an mu boole teral këram la xaaj def ko daaray jàngale ak a yar fonkoon boroom xam-xamub lislaam te sedd ko cër murit la woon sopp sëñ Tuubaa te gëm te dëggal te mës sa ngaa ñëpp tariixa mbaa mu leen di sikkal bëggoon ni doomam yërëm leen boole kook mën a yar ku muy jubul ku ne day jub ku jubul du ko ñor sagal na soxnaam yi suturaal boole yor di dundal te kaayikum kodd kum paj boole leen di teral pajaakonub aajo la amul xejj seen ku fa ñëw boo yitte woo xel alal dooleem mu dal di taxaw jàmbaar ju am xel te am fit farlu yitte ja ñëw Ousmane mësul ñàkk ñénki mësta am mujju bew lambeki kursa ki football am ndajeem du ca dem du tux du karte ka naan njaaloo xelam du ca jëm dëggoog doy lu am yërmande tënku ci ngor misaalu géej la ko lamboo ay njariñ te du lor Ahmadou Jongu jërul ngay lim du tax nga matal Ousmane Morone day boroomuk jagle faw xana xel yàlla na ko buur yàlla may firdew si ay këri kër yo dooni njëndi garab yay meññi dex ya di wër na sa boroom aar njabootam gi ñu dund te wér soxnaa ki doom ak mbokkam mucc aaru ci lor xarit bu fekkoon ne dañ koy donn dal sama xel waaye du tee kóllëre gi fas naa ko yéene dundal na sa boroom xiir njabootam gi ñu maase taxaw ci diine ak ngor ak taalibe xëy mucc raw naatank fii woy wi tey ñaan yàlla may nu ndimbal fexe pajuk aajo ak xéewal yu ànd di wal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril 2026 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Jongu Baye Jagal baleen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati